احفظ متاعي وأهلي والولد وديعة عندك في صاد الصمد احفظ متاعي وأهلي والولد. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu day xéewal gu yàlla xéewale mbindeef yépp te loolu kilifa gu mag seede woon na ko ci seede bu siiw muy Cheikh Sidiya radiyallahu anhu waxoon ne acheikhu ahmadu niamatun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. boo seetloo ni mu waxee mooy xéewal la waaye it mbindeef yépp ci la jëm. kon war nañoo xool ne kon jëmmi xéewal googu xëy na nitu yàlla fa muy toll la ak la muy gis xëy na moo koy gis waaye ci suñu gis-gisu tolluwaay dañuy xam ne sëriñ bi li nga xam ne humanité mën na koo jariñ ci moom ci jamono ji ñu toll ci li nga xam ne moom la fi bàyyi ci patrimoine boo xam ne lenn li daf koo jàngale lenn li mu dund ko mu doon loo xam ne dañ ci mën a niitu ci jamono toll jamono ju mënoon ak génération bu mën a ñëw mën naa xool ni mën a jariñoo sëriñ bi. buñ seetloo jamono ji ñu toll humanité li ko gën a dëgmal ci kanamam doon loo xam ne lu koy gàllankoor la buñ seetloo jamono yu ñu toll mooy ni guerre yi bare ci àdduna, ni nga xam ne noonu la violence mel ci àdduna, ni crise yi mel ci àdduna, fenn fu nekk ma ngay tàkk. loolu buñ xooloon tey delluwaatoon ci njàngaleem sëriñ bi ci mbindam ak dundam ak doxalinam dañuy xam ne kon buñ ca dellu woon xéewal la goo xam ne mën nañ cee jaare pour résoudre pour saafara jafe-jafe yi nga xam ne humanité mi ngi koy dund fi mu ne nii. ndax violence fa mu tàmbulee ci nit ki biir nit ki lay tàmbulee, ci xolu nit ki lay tàmbulee doog a manifesté wu ci biti. dañuy wax ne bu ñuy analyser mbirum violence jàpp ne mbirum ay facteur économique la wala facteur politique wala facteur ethnique, yooyu yëpp dañuy wax ne la koy fa muy soqi ko ci xolu nit ki la. kon xolu nit ki bu defaroo day doon pàkk boo xam ne lu sell lu baax rek moo fay sax. kon defar doomu aadama defar xolu doomu aadama foofu la humanité toll fi mu ne ngir mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund. ci loolu nag li ñu ci Sëriñ Tuubaa jàngal dafa doon lu am solo, dafa doon trésor boo xam ne dafa jot ñu dellu siwaat ci nafaraat ko jàngaat ko. adduna bi it jot ci. xam nañ ne Afrique bu ñuy wax fi àdduna toll nga xam ne kenn ku nekk dafa war a indi valeur yi mu am, xam nañ ne Afrique danga mën na ne mooy pàkk bi nga xam ne yaakaari àdduna bokk na ci yaakaari àdduna ci wàll yu baree bare. ci wax buñ ne Afrique nag li ñu am ci lu gën a valeur bokk na ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak lim jàngale. nga xam ne kon day jot rek ñu xam ko. buñ ko xamee dina doon loo xam ne danañ ko approprier wu, danañ ko jëlal suñu bopp cay danañ ko jéem a dund ca danañ ko jéem a tasaare. ci loolu jàpp nañ ne lu am njariñ la. kon jot na ñu delluwaat ci sëriñ bi xam ne xalaa'iq joojee nga xam ne moom la Cheikh Sidi waxoon du ña jamononte woon ak moom rek, mais génération yii ak génération yii ñëw dañoo war a jariñu ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. ci loolu mooy jariñ ci patrimoine bi nga xam ne moom la fi bàyyi humanité. ndax ku gis sëriñ bi ni mu fonke woon bind, fu mu toll bind ko, étape bu mu toll bind ko, dundam képp ab njariñ la. dundam képp dañ koo war a jàngaat. lépp lu génn ci moom rek lu ñu war a jàng la, lu ñu war a xam la, te loolu pour humanité bépp la. kon Sëriñ Tuubaa daal xéewal la goo xam ne bokk na ci liy gën a jariñ àdduna fii ñu toll mooy ñu xam ko, xamum jàngaleem, xam patrimoine bi nga xam ne moom la ñu fi bàyyil, waaye xool naka lañ koy mën a jariñoo pour saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la àdduna. ihfaz mataaya wa ahli wal walad وديعة عندك في صاد الصمد احفظ متاعي وأهلي والولد